bismillahi rahmaani rahim ñu wéyal bind yi tey nag dañuy dellu ci muxtasar xalil ñu ngi nekk woon ci buntu masa bot wala ñu ko gën koo xam ci sang xufayn ñu ngi dem ci buntu tiim ci luxa mooy alqasd jublu yàlla nee na wala tayammamul xabiisa minhu tunfiqun mooy laa taqsidu ni ki doon ba tey fa tayammamu saidan tayiban tiim bokk na ci li nga xam ne yàlla xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jagleel day mel ne kon amutoon ci xeet yi ci des ci li gën a wér tiim nag mooy lan taharatun turabiyatun tataallaqu bil wajhi wal yadayni li adami al maai aw al ajzi an isticmaali ak laablu gu ñu def goo xam ne ci suuf lay aju ci kanam lay amee ak ñaari loxo ko xam ni ñuy tiimee da nga xam loolu lan mooy waral ñu di ko def mooy ñàkk ndox wala nga am ndox ci mënoo koo jëfandikoo kon loolu mooy xaddu tiim danay nekk farata bu waxtu julli jotee ci amoo ndox wala boog am nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo bu la neexee nee nañ ruxsa la lay doon léeg-léegi mooy lu ñu yàlla yombalal rek léeg-léegi it azima lay doon mooy loo xam ne du mën a ñàkk kon daal ci misaal ku am ndox te mënoo ko jëfandikoo ruxsa la ci yow ndax xam nga boo forcé woon lottu nga ci waaye boo forcé woon mën nga koo def doon te mën na laa andi lor léeg-léegi nag dana nekk azima it nag xam ngeen ne ci ñu baree bari ko awut benn pexe amut ndox amut dara kooku xam nga ne lu mënta ñàkk la ci moom liñ wax ci tiim rek ne bokk na ci xasaay si xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi ko farataal ci atum juróom-benneel ci gàddaay gi ci at xare bi nga mi ngi tolloo nag xare bi ñu doon wax banil mustaliq bi nekkoon ci Muraysi kon ci xeetu ci li yonent bi xeetu yonent bi jagoo la ni ko doon ba tey masaa ci ay bot ni ko doon ba tey am na yeneen yu mu nirool tiim ñan ñoo koy def moom la ñu leeral nii nee na yatayammam faslun yatayammam zu maradin wa safarin ubiha li fardin wa naflin wa xaadirin saxa li janazatin in taayanat wa fardi xayri jumaa wala yuidu in adimu ma an kaafiyan ñii ñooy tiim ñii ñu waaj a wax mu ne yeteyam moomu dana tiw zu maradin ku feebar mënoo jëfandikoo ndox mi boo ko jëfandikoo dana la kereel feebar wala mu yeex a wéral sa feebar lool wala nga feebaroon ca boo laalee ndox mi mu yokk ko ñooñu danañ tiim feebar bi nag waxuñ feebarantu nii rek feebar bu wér lay doon boo xam ne da nga koy jëlee ci ab docteur moo la koy wax wala nga xam nga sa expérience xam nga ne lii la dal booy laal ndox mu di ko yokk wala nga yéex a wér wala mu koy keree wala koo xam ne yéen a tolloo maanaam lii yéen a bokkul leen dal mu wax ne lii lor na ko waaye nag bu mu doon loo xam ne da nga ko teg noonu rek sa bakkan wala yu mel noonu ku feebar ci misaal bokk na ci ñooñu ku nekkoon ci biiru géej nga xam ne boo laalee ndox mi yaa ngi miir mu metti ngir feebar ak yu mel noonu feebar ku ne xam na ko bokk na ci ngànt ba tey koo xamante ni am nga ndox waaye dañ lay jàppal amooy loxo te amoo ku la mën a jàppal ñëpp danañ tiim yete kon ku feebar yaatu na yete mam zu maradin wa safarin ubiha li fardin bokk na ci ñiy tiim ba tey safar ku tukki bu dagan boo gisee mu andi tukki lu ñu yaakaare la ngant ndax nit ki bu nekkee fu mu dëkkut xam nga ñàkk ndox dana ko yomb da nga koy xool rek ci nit léeg-léegi ak jamono ji li mu neex da nga tukki diggante bu gàtt léeg-léegi am jafe-jafe ndox ci yoon ndox ba mën a jàppe wala yu mel noonu dinay dal ku nekk moo tax yàlla sax bi mu lim ñii war a tiim dégg nga gis nga mu ne mu boole ci ala safar wen kutuma daa wala safar jaa ahadakum aw lamastum maa lam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiban comme tukki léeg-léegi tukki bu dagan nag la wax nee na ndax rek xam ngeen ne tukki rek toujours bokk na ci li nga xam ne danañ ci foog ku koy def ñaareel ñàkk ndox moo tax kon ñu ne mu ne tukki bu dagan rek la wax ku ko def ba tey bokk na ci ñi nga xam ne danañu tiim ñooñu lu ñu tiimal li fardin wa naflin ñooñu mën nañoo tiimal lépp ku feebar ku ne xam ne amoo pexe lépp ngay tiimal julli farata ak julli naafila ndax yow mënatoo ko jëfandikoo ni ko noonu ba tey ku tukki bu dagan ba tey niki noonu ba tey mën ngaa tiimal lépp jullik farata donte ajjuma la sax dañuy wax alal mashhur danañ andi tafasil yi am ci tiimal jullik ajjuma
da nga tiimal jullig naafila alal mashhur ci li gën a wér kon lim jublu naafila fi ne lim jublu mooy loo xamante nii rek lu dul farata la jublu rek mooy da nga tiimal lépp rek julli sunna yeeg yëpp rek da nga ko tiimal laal kaamil ak yi ci aj yëpp bokk na ci ñi tiim ba tey comme ni mu ko waxee nee na woo yatayammam li fard li zu maradin wa safarin ubiha li fardin wa naflin wa xaadirin saxa niki noonu ba tey bokk na ci ñi tiim koo xamante ni da ngaa teew ba noppi wér waaye nag kooku luy tax muy tiim xam naa day ñàkk ndox teew nga tukki woo dara jotu la waaye amoo ndox ndax yàlla lu mu waxoon in lam tajidu ma an mi ngi lim di lim aw jaaxadukum minal ghaayati aw lamastum nisaa wa lam tajidu ma an kon bokk na ci ñi nga xam ne nga dafa robinet yi dafa jékki-jékki tëj ci nga xool amul fenn fa mën a jël ndox dencoo ndox wala ndox mi nga yore ko si néew lu ñu naan la wala ndox mi fi nekk baaxut du mu mën a jàpp ma des na cee naan léeg-léeg waaye kenn mënu ci jàpp kooku ba tey bokk na ci ñi tiim moo tax mu ne waxaadirin saxa ñooñu wax ne tiim nañ ñoo ñëpp danañ tiimal julli farata yooyu ñu wax danañ tiimal julli janaasa intaayanat janaasa joo xamante ne dafa ràññeeku ci ñoom nga xam ne amuñ pexe amuñ keneen ku ko mën a jullee koo xamante ni jàpp na ci ñi jàpp wala yu mel noonu ku jàpp wala sax koo xam ne jàpput waaye am na ngànt mënta laal ndox mi ku mel ne ku feebar koo xam ne daggan na mu tiim wala yu mel noonu moo tax ku mel noonu ba tey mën naa tiimal janaasa wa xaadirun saxa li janaasatin intaayanat mooy kon koo nga xam ne teew na wér nga xam ne ndox mi dafa ñàkk dagan na it mu tiimal julli yooyu ñu wax dagan na it mu tiimal julli janaasa julleeg néew bu fekkee dafa ràññe ko nga xam ne amuñ keneen ko mën a jullee ci ko jàpp wala boog ku am ngànt ci masalal marit ku tukki ba noppi nekk ci tukki ak yu mel noonu rek te néew bi nekk koo xam ne mën su ko yeexee xëy na ala kulli xaal kooku kon mën naa tiim alal mashhur loolu rek masalatu xilaaf la ñenn ñi dañ ne ku mel noonu pexe amu ci nañ ko kenn du julli ci jàppoo ca ngànt amul foofu nañ ko denc rek bu ñu amee ndox jàpp jullee ko ci bàmmeel bi donte nag wax jooju masalatu xilaaf la waaye daal moom li mu wax mooy ku mel noonu déedéet ndax dañu wax ne comme nee na wa janaasatin intaayanat bu ràññikoo moo tax ñooñu ci génne war a seetu ko ci ràññikoo tut bu fekkee dem nañ ba am na ku feebar ku mën a jàpp wala boo fekkee am na ko jàpp kon taayan amut foofu su boobaa julle yi néew nga xam nga nekkatul farata ci moom ndax fardu kifaaya la day daal kii ci moom loolu moo tax ñu bari ne kon jarut génn ñaar yooyu bu fekkoon nag janaasa joo xamante ne ràññikut ci yow nga xam ne am na ñeneen ñu ko mën a jullee comme lii am lu bari léeg-léeg da nga koy gis sax julli néew dañ ne kooku déedéet kenn waru ko tiimal bàyyil noonu rek wa farde xayri jumaatin ni ki doon ba tey bokk na ci li ñuy tiimal julli farata yépp ba mu des ajjuma dafa mal ne nag ay waxam danaa la julli ajjuma bu dee ajjuma la bu ko tiimal doonte da ngaa ragal waxtu wi génn waaye nag masala mi jar naa def taxqiq baax dañ ne loolu mi ngi dellu ci bu fekkee dañ ne li am ci xilaaf bu mag a mag mooy ajjuma ndax badal mi dafa remplacer tusbaar wala fard yawmiha la bu fekkee dañ ne fard yawmiha dana ko tiimal bu fekkee dañ ne nag ajjuma dafa remplacer tusbaar déedéet kon moo tax muy wax fii waaye dañu wax ne masala xilaaf mi da ngay jàpp ne koo xamante ki tax ñuy wax mooy koo xam ne dañ naan la am nga ndox waaye boo nekkee di ko waajal di ci jàpp waxtu wi maanaam dana julli ajjuma raw la kooku lañ naan bul ko tiimal ngir julli ajjuma loolu mooy taxqiq am maa nag koo xam ne wóor na la boo ko tiimalu toon it boo doon julliwaat tusbaar da nga koy tiimal kooku li gën a wér mooy day tiim rek loolu moo tax ñuy wax moo tax dañ ne masal mi dafa mat a def taxqiq dañ ne loolu mooy masalatu xilaaf mi mooy am naa ndox ne waaye su ma naree nekk di jàpp julli gi danañ sëlmal ndax dana dagan na ma gaaw tiim ngir julli déedéet kooku lañ ne dee su ko tiimal loolu mooy taxqiq ci masala mi waaye nag bu dee nag da nga am ngànt ba nga xam ne wóor na la ne boo ko bàyyi wutoon it maanaam boo jàpputoon it ngir boo tiimalutoon ajjuma yi da ngay tiimal tusbaar dañu ko kon mën naa julli wala yooyu li képp koo xam ne da ngaa teew wér ci waxtu wi am ngànt ba julli woo am ngànt boog ba tiim julli ngir ñàkk ndox wala yu mel noonu tegtale wut ci ne boo amaatee ndox ci waxtu wi da ngay baamtuwaat julli ga déedéet xaadiru saxe du baamtuwaat julli ga nga xam ne julli woon na ko ci tiim googe ndax jamono yi muy tiim defoon na loo xam ne dagan na loolu mooy li gën a wér am na ñoo xamante ni dañ ne da koy baamtu gis nga bu ngeen demee ca waykat ya wam na xabibin moom na abdul xakam yi yuidu ma sallahu bi téye moom waaye li gën a wér ku mel noonu wërta baamtuwaat ndax li mu def defoon na ko